si mu dugg ci internet bi benn doomu Thione Seck jógee ci biir néeg bi ñëw lire affaire bi ci net bi dugg di dal ci kaw journaliste yi bàyyi ko noonu journaliste yi dañ ko waroon yamale ne xam ne moom warul wax moom du Wally du bàyyi du moom moo woote conférence de presse bàyyi moo woote conférence de presse li bàyyi wax la journaliste yi wax journaliste dañu mën a créer lu Thione Seck waxul biir kër Thione Seck ñëpp di seetaan Thione Seck xaar yow da ngay xaar Thione Seck wax pour nga xam ko Thione Seck ku dem bay toog ci saako foo biir yow da ngay xaar moo ko pour nga xam loolu ci moom attends man xaaruma loolu Thione Seck mënu ma bett loolu bettu ma loolu xëy na sénégalais yi lay bett bettu ma loolu lu man mënu ma Thione Seck dina wax leneen lu gën a garaaw loolu dama ko wax ne la Kilimanjaro góor jigéen ñi Kilimanjaro kii bii nii moo doon dajale Kilimanjaro góor jigéen ñi daj mu def ay soirée góor jigéen ñi fa fees del góor jigéen ñoo fa doon nekk moom xam na lu ñuy wax Thione kon moom lii mënu ko bu ko dalee waru koo bett ndax yàgg naa lekk xaalisu góor jigéen li ñu wax moom dëgg la de yàgg naa lekk xaalisu góor jigéen mais Sénégal nag ñun ñoo war a góorgóorlu fexe ba ñàkk ko ñàkk boo xam ni ay Pape Diouf ay Wally Seck di dajale góor jigéen ñi ci concert yi di leen teg ci kaw scène yi góor jigéen ñi di am xaalis di war ne am nañu xaalis image boobu xale yi di gis jàpp ni góor jigéen dafa baax musiba la mais tey loolu bu ñu ko xeexul ku koy xeex kan moo koy xeex wax ma rek gars yi lu ñuy xaar si xalif général day murit wala xalif général day tiyaan waa ci xeexal leen ko pour lan ñooñu mën nañ dem ba war seen at yi ñu at di waat di xeex yow koy seen jamono seen tubaab lu tax mu bind pour wax ay doomam kese moo tax mu bind alaaj maa lu tax mu bind ay doomam kese ñoo tax ñu bind li ñu bind dañ ko bind pour ñun ñëpp xam ne ñun ñëpp seen njaboot lañ bokk ñun lañ ñëw doon sëriñ si ci dëgg bi ak xeexal leen bañ cee xaar kenn mais loolu mooy doon bi ñoo doon sëriñ si loolu mooy càmmandamali tu vois ce que je veux dire donc c'est très important du Thione Seck moom xam nga Thione Seck dafa benn wax naan Wally waa kër gi waa Wally xale yi bëgg nañ ko ba pare yàlla may na ko wërsëg ba pare am na li maam kenn mënu ci dara Thione Seck man mais il est malade Thione Seck moo wax ni wërsëg bu dee ñëw Thione Bota mënu koo téye loolu su ma jumul ay propos Thione Seck la de waaye léegi am na lu doomu aadama mën ci wërsëgu Wally Seck bu dee Thione Bota mënu koo téye am na lu doomu aadama mën ci lu Thione Seck war a am ñun li jëntuwuñu Wally Seck ak wërsëgam ku nekk sa wërsëg yàlla dana bind ba pare bind ko allah kulli alin da nga koy lekk kenn mënu ko teree lekk léegi moom loolu xam na ko ba woy ko waaw léegi mun na ñun dañoo bëgg baare Wally Seck ak wërsëg dafa mën ne ñun li ñu bëgg mooy jikko yi Wally di yàq fit bi mu am di sol drapeau góor jigéen di leen représenté di liggéey ak ONG yi loolu lañ bëgg mu dakk ak imaamu naafiq yi astaghfirullah duñu si wax ay imam ak naafiq yi nga xam ñoo topp Thione Seck ànd ak moom ca këram toog ràcc mu taxaw naan xaalis góor jigéen jox la ma lekk su ci joxee jamra mu jël su ci joxe escroc bi mu jël su joxee violeur bi mu jël ñooñu ay tekkatu dur lañ ñoo xamante ne lu ñu am jël léegi noonu nag waruñu leen bàyyi ñu taxaw nag di tilimal deru imam yi association ligue des imams ñi ngi fi wax naa ko ne imam Dam ñoom imam Babacar Faye ñoom imam ñoom Al Amin Dramé imam yooyu ñoo association ligue des imams ay nit yu gëm yàlla nit yu dëggu nit yu dogu yoo xam kenn du leen yem ñu ngi fi non xam nga plainte man gëmu ni plainte dina am ay film la rek dafa mel ni ba Alioune Sall ne day porter plainte waa BBC rek pour freiner aliru xeex bi la rek te duñ taxaw mukk ilaa yawmi diin fekk ñoom ñu ngi promouvoir góor jigéen ñun ñu ngi jug di leen xeex ba keroog su laajee ba kenn ñu joxe ko fii góor jigéen du fi lëmbal du fi lëmbale fii góor jigéen du fi nekk di nekk kilifa fii góor jigéen du fi nekk star Sénégal fii man maa la ko wax man prostitution naankatu sàngara góor jigéen duñ fi nekk star fekk ñun ñu ngi dund nañ ko xeex lépp lu yàq valeur yi dinañ ko xeex nee naa la Youssou Ndour ñaataat la way dañ way ñu dañoo judd mos nga dégg ñu ne Youssou Ndour góor jigéen war a nangam man xam nga maa Youssou Ndour deful leen man Youssou Ndour dara am safuma Ismaïla Lo Baba Maal ñooñu ñaataat lañ koy xam mën nañoo jur Wally Seck kan moo leen jiñ góor jigéen kan moo leen waxal góor jigéen lu tax ñu topp Wally Seck di ko wuti di ko ñooñu dañoo am jotu Wally Seck di ko iñaane dëkk bi yëpp mën nañu iñaane Thione Seck wala ñu iñaan dañoo am seen jot man ay sama doom dama ko tuddee rastala salam sax doom mu leen tuddee rastala salam dañu nekk ci boîte de nuit yi guddeeg bëccëg nag di sol góor jigéen di sol ay daal ànd ak ay góor jigéen mu naan ay nit dañuy jóge ba Angleterre ñëw di seetaan soirée. gis nañ Baye Soleil benn bu nekkoon ci biir Baye Soleil danseur bi léegi dafa yëngu si wàllu stylisme bi démb mu génn def benn sortie mu ne Wally dafa devancer Sénégal yi ci wàllu mode est-ce que loolu mën nañu ko teg ci waxam yooyu maanaam comme dafa devancer daal dafa leen ci raw est-ce que nekk ñu ñoo nekk en retard un peu. subhanallah waaw mais nag loolu moom grand Jules bu dee loolu wax non bett na ma quoi parce que man grand bu ma estimé la grand bu mën a waar la Baye Fall quoi kon su waxee loolu dina ma bett parce que yaakaar naa am na tuuti lu mu xam ci diineem quoi te intellectuel la xam na ni góor jigéen di promouvoir ci côté mode style nit ñi aakimoo nit ñi di aakimoo xale yi di indi changer mode vestimentaire yi di xool naka la ñuy changer nit ñi loolu moom xam na si dara daal kon su waxee nii dina ma bett trop mais dinaa gëstuwaat ba xool est-ce que propos yooyu noonu la ko waxee parce que en tout cas képp kuy défendre góor jigéen wala ngay défendre colum góor jigéen ñun dañuy dal sa kaw amuñ ci xaajal seen sama papa su defaroon góor jigéen ma dal ci kaw billaahi wallaahi bu défendre solo góor jigéen ma dal ci kaw amuñ ci xaaj ak seen mais nag mënu ma tëb rek attaquer Jules noonu foog ma dégluwaat lu mu wax quoi. D'accord.